kon aj Makka dafa war ci doomu aadama yépp doomu aadama bu nekk nag dafa war ci yow ci sa giiru dund boo ko defee benn yoon rek wàcc na la jeex na dégg nañ aj Makka nag dafa am sart yu tax mu war la ak sart yu tax mu wér sart yi nga xam ne mooy tax mu war la yow nga war a dem Makka ak sart yi nga xam ne mooy tax sa aj gi wér bokkul sart yi tax mu war la mooy bala ngaa mën a dem Makka day fekk nga doon gor kon jaam mënu dem Makka bi jaam di am dégg nañ waaye bala ngaa mën a dem Makka bala laa dem Makka di war day fekk nga man mu kallaf kon ku majeuragul mënul dem aji Makka fekkee majeuragul nag dem Makka ko aj boobu mu def noonu donte aj ga normal na duñ ko compter muy aju farataal mais aju naafila lañ koy tuddee mu ngi mel ni xale bi nga xam ne majeuragul di ñëw ci jàkk ji di julli tisbaar ak takkusaan rek dégg nañu wax boobu kon bala ngaa mën a dem Makka it bala laa dem Makka di war day fekk ala nga ànd ak lu ñu tuddee al aql te mooy xel day fekk nga am xel ba pare yii mooy tax mu wér waaye bala laa aj Makka gi di wari day fekk nga mën ko mooy nga ànd ak istitaa mooy nga mën ko financièrement mooy nga mën ko ci alal mën ko ci wér mën ko ci lépp mën ko ci xam-xam booba la lay soog war kon sart yi waral aj Makka mu ngi noonu da ngay nekk gor nel benn da ngay nekk mukallaf da ngay am xel da nga koy mën gi ci yaram mën gi ci alal lépp mu soog laa war mais fu fekk yi am na benn bu ci manqué rek aj Makka warul léegi nag ñu dem sart yi tax mu wér nag yan sart la mooy da nga nekk julli bala ngaa aj bi wér day fekk nga doon julli kon yéeféer bu ajee ajam gi wéru waaye bala ngaa aj mu wér dafay fekk nga mu jàppandi ci yow ba nga mën a yegg ca Makkatul Mukarrama ca bërëb yi ñuy ajee mais boo demee beneen bërëb bu dul bërëb boobu naan yaa ngi aj sa aj gi wérul dégg nañu wax ji kon wax na la ne ki nga xam ne moo bëgg a dem aji Makka dafa ko war a mën moo tax boroom xam-xam yi dañoo dajee wax ne gis nga nit ki fekkee dafa gis ne moom su naree dem Makka mën na faa dem mais dana fa faat waxtu ngir mën a dim aj Makka ga da koy wàcc moo tax faat ba comme nga xam ne julli foor na moo tax mu ne qaala ulamauna ida alima almukallaf annahu tafutuhu salaat waxida ñëw leen toog wala ngeen jàll gis nga salaatun waxida ida xaraja ila alxaj saqata alxaj fekkee yow xam nga ne yow soo demee pour aji Makka coono bi nekk foofu mën naa tax ba doo am waxtu julli yoo xam ne doo ko mën a julli dañ naan la kon bul aji toogal Sénégal bul dem dégg nañu wax kon julli for la de ngóob kon yow mii bëgg a dem aji Makka danga ko war a mën pour sa aj gi wér mën gi nag mooy nan leer na man mii yow am nga sécurité bu doy sëkk bu la mën a protéger ba nga def aj gi sa am nga alal bu doy ba doo manqué dara boo demee Makkatul Mukarram am nga ñu la sécurité ba kenn du nangu sa alal kenn du la agresseur foofu kenn du la fa def dara am nga ku la sécurité ba mu doy kon mën ngaa dem am nga alal bu doy ba doo manqué dara waaye damay wax ne ku dem Makka nag di jaay na damaa yor alal di jaay bëgg lekk billaay di ko réccu maa ngi lay conseil yow mi nga xam ne yaa ngi préparé pour dem Makkatul Mukarram soo demee lekk yi tegee ko dale del utiliser lekk yu woyof yi moo lay dimbali ndax dëkk la boo xam ne nii ñépp fay daje benn waay dem na fa bi ñëwee mu ne ma moom lim gis xam nga xam-xam boo gis bokkut ak xam-xam boo dégg mu ne da ngay dem ci benn toilette
fekk fa lu mat 200 personnes wala 300 personnes ñu ngi taxaw léegi loolu bu fekkee yow amoo maîtrise foo jëm sa sutura mën naa xaawee kon yooyu mën naa bàyyi xel moo tax kon de lekk lu yem di lekk lu woyof moo tax nee na man daal bi ma gisee affaire yi gis situation bi nee na laa ne ci fii bi rek man daal banaana jëg pom bi laa téere waaye wax na dëgg tàndarma di nga suur tudd la sonn sell leen go kon lu mat a bàyyi xel la nañ ci bàyyi xel de léegi nag mu ne la alxajju aj fardun farata la dal ne alxajju fardun marratan fi l umri arkaanuhu in turikat lam tujbari mu ne aj alxajju aj nga ne waaw mu ne fardun farata la de ndax ci ponk islaam la bokk waaye nag marratan benn yoon kese la nekk farata fi la umri ci sa dund gi lépp soo dundoon 1000 ans benn yoon la aj Màkka doon farata ci yow soo ko xasee def benn yoon rek jeex na xam nga julli da ngay julliwaat ba keroog ngay dee du la wàcc koor chaque année nga woor ba keroog ngay dee du la wàcc joxe asaka fii yaa ngi koy am chaque année da ngaa war a joxe ba keroog ngay dee mais bokkul asaka mën nga ko joxe fi nga dëkk julli fi nga dëkk nga koy defee gisuleen wooroo fi nga dëkk waaye bii aj Màkka yàlla xam na coono bi ci ne moo tax mu tegal la ko benn yoon kot xam nga lu mat 2 millions yu teg nga bëgg chaque année nga daggee ko Sénégal dem Màkka ak nit ñi ni ñu ñàkkee yàlla xam na nit ñi de moo tax muy ne kon benn yoon kese la ci sa dund bi waaw nii boo bëggoon dem Màkka nii 2 millions 500 ngay paas 2 millions 500 wala 5 millions. 2 millions 500 omra laa omra dem am omra ji nii weeru ko yàlla xam na affaire yi moo tax mu ne kon benn yoon kese dégg nga léegi nag mu ne arkaanuhu ay ponkam ponk su ko arab waxee mooy ay farata aj dafa am ay farata aj farata yooyu nag képp kuy aji Màkka da ko war a xam gis nga farata yi soo ci xasee yàq benn aj ga yàqu na te dootoo ko mën a defaraat lu dul da ngay ñëw Sénégal ba déwén nga dem kon war nga koo xam bala ngaa dem seen ngeen moo tax kon arkaanuhu ay farataam in turikat ndem bàyyeef na ko nag lam tuj ban mënu koo réparer mënu ko jàng de léegi dañu wax xam nga julli soo bàyyee farata ci julli exemple nga bàyyi sujjóot ci ràkka bu njëkk bi ñëw ba ci deuxième ràkka bi sa xel dem ci avant ngay rukkoo xam nga mën nga ko dabaatal kon léegi nag bu fekkee ñu ko dañ laa ne kon sànni ràkka boobu jël bii di deuxième bi def ko muy première bi gis ngeen wax ci waaye nag amul ci aj moom diggam farata bi yàqu na rek da ngay jëlaat vol ñibbi si waa Sénégal boo ñëwee nag bu la neexee nga ñeme yàlla rek ñu ne la alaaji nga naan tabarakallahu ñu ne la ajaaratu ngay wengali kaala su la neexee waaye sa aj gi baaxul dégg nañu wax ji sa aj gi baaxul de moo tax arkaanuhu ay ponkam ay farataam in turika ndem bàyyif na ko lam tujba duñu ko jàng dégg nañ ko kon ponki aj soo ko bàyyi soo ci bàyyee benn ak ga yàqu na déwénati rek léegi nag ponki aj yi yan la mu ne la déglu al ihraamu wa sahyu wuqufu arafa laylat al adha wa tawaafu radifa ñu tënkee ko li tasawu bu ñu la laajee aj lan moo ci farata neel armal mooy yéene rek xam nga dafa am bërëb yi ñuy armale carrément nga xam ne bërëb boobu ngay dem mooy miixaat yi fi ngay dal fa ngay def sangu sol sa làmbaay bu weex tal boole ko daalu carax foofu nag ngay defee yéene bi yéene boobu nag farata la yéene fas gi ne jublu ci aj bi gis nga ko soo peree am na beneen farata mooy wa sax yu dox Safa ak Marwa dox waxul daw de dox farata la be ñaar wuquufu arafa ak taxawaayu arafa xam nga taxawaayu arafa ñu bari nañ ciy juum fi ne ñu bari jàpp nañ ne taxawaayu arafa bëccëg taxawaayu arafa du bëccëg
taxawaayu arafa farata ba après timis la mais du bëccëg gis nga déglu moom la borom téere bi wax mu ne wuquuf na arafa kañ laylatal adha guddig tabaski bi maanaam suñ ne suba la tabaski comme tey 9e jour voilà waaw ñu ne suba la tabaski ci guddi googu après timis taxawaay bi ngay taxaw moom arafa loolu mooy farata bi mais bëccëg bi dafa war rek mën nga dem taxaw ko loolu bëccëg bi mais farata ba su fekkee avant bëccëg bi di jeex nga ñibbi bàyyi nga farata ba comme ça aji day am léegi lan moo tax nit ñi di ko wóoral. loolu sunna la rek ngir dàkki ngëneel yéen ci wax na ci ngëneel yu bari waaye guddig xarafa gi guddig tabaski gi taxawaay bi nga fay taxaw moo tax après timis loo yàkkamti xaaral ba julli arafa timis après timis nga taxaw fa ab biir soog a départ mais boo ko defut bàyyi nga farata ba te boo fa bàyyi farata sa aj gi yàqu na baaxul te lii sew sew la boo xam ne ni bari na koy dem màkk bàyyiwut ci xel léegi suba si taxawaay boobu noonu taxawaay boobu du farata dafa war rek daa war. waaw dafa war ànd ak nit ñi nga dem taxaw yendu fa mais bu guddi gi jotee après timis taxawaay bi foofu mooy farata bi leer na ayca moo tax mu ne la laylatal adha guddi tabaski ga taxawaay boobu ngay taxaw arafa noonu laa wax farata la boo ko bàyyee sa aj gi yàqu na déwénati rek beneen bi wa tawaafu radifa ak tawaafu ki nga xam ne wa tawaafu ak tawaaf bi nga xam ne radifahu topp na taxawaay arafa ba bàyyi la xel wax ji de radifahu topp na taxawaay arafa kañ la biñ na suba la tabaski léegi nag dafa am beneen wër kaaba boo xam ne suur tabaski bi nga koy def suur tabaski si ngay wër kaaba. léegi boobu wër boobu nag mooy wër farata bi su bi ngay def suur tabaski bi mooy wëru farata bi sel boobu ay salaam ñu ngi ziar ah loolu suba si pare wala guddi. balla wër bii nii. suur tabaski bu ñu xëyee rek ci la ñuy jëm waaw dem wër kaaba gi juróom-ñaari yoon dem julli maqaama Ibrahima gisoo ko léegi taxawaayu arafa bi kañ la démb ci guddi nga xëy ñëw màkk léegi nag avant ngay ñëw màkk am na foo war a jaar avant ngay ñëw màkk ci guddi gi muy Musdalifa yaa ngi ko war a fanaan moo tax aj dafa sensible soo jógee arafa du wut ne màkk nga war a ñëw direct déedéet Musdalifa ngay jaar fanaan fa ba bët set nga ñëw màkka dem direct ci kaaba gi wër kaaba gi fooy dem nga soog fa ci suuf tabaski suñu tabaski. waaw léegi taxawaayu arafa bi ñu ne suba la tabaski la. biñ nga suba tabaski léegi suba tabaski bi da ngay ñëwaat naa. suba tabaski boobu nag ci ngay dem def tawaafu radifa mooy tawaafu ifaada mooy wëru farata bi wër boobu nag soo ko bàyyee aj ji day yàqu leer na kon ñu bàyyi ci xel dégg ngeen kon mu ngi noonu yooyu mooy faratay aj suñu laajee daal fas aj lan mooy ci farata nan ñeent yi ban ak ban nga ne armal tawaafu ifaada dox safa ak marwa taxawaay arafa ñeent yi képp ñooy farata ci aj léegi dafa am yeneen yoo xam ne du farata mais boo ko deful dafa am daan bu la ci islam di teg dégg nga mooy duwul farata mais lu war la ba nag 2h09. dégg nga léegi moo tax mu ne la wal waajibaatu yu nga xam ne dafa war xayrul arkaani bokkul ak ponk yi yooyu xat jubirat danañu ko jànge mooy danañ ko réparé bi dammin ak deret mooy lu ñu tuddee hëddin soo ko deful dañ naan la rayal gëléem mbaa nga rey xar mbaa nga rayal gëléem mbaa nga rey nag mbaa nga rey xar xam nga boo xoolee li deret biñ la laaj ci tabaski ak biñ la laaj ci aju màkka du benn xam nga tabaski yàlla li ko ñor du wut yàpp moo tax mu ne la njëkkeel xar soo ko amul xar mu jigéen soo ko amul bëyu góor bëyu jigéen nga soog a dem ci nag dem ci gëléem mais bu dee ci aj màkka la addiyu bi gëléem moo jiitu soo ko àndee ndax foofu yàpp moo ñu fa ñor ndax foofu dañoo soxla ndimbal dégg nga wax soo ko amul nga soog a dem ci nag soo ko amul nga ñëw ci gàtt moo tax kon raad di jubirat jengeef nañu ko di dem min ci deret léegi nag mu ne min ha bokk na ci yi war yooyu noonu nga xam ne soo ko deful dafay war nga tuural ko deret tawaafu waru man waru ka nga xam ne xaddima yegg si na màkk
gis nga mooy bi nga jógee ci fi ngay armalee sol sa nu mu tudd sa làmbaay waaw salaam ñëw màkk bi nga yegsee rek dañoo wax ne bul jaar fenn dafa direct ci kaaba nga duggee buntu bu ñuy wax baabu salaam boo ñëwee jàkk ji li mu def nii dafa am buntu bu ñu tuddee baabu salaam buntu boobu ngay su duggee dafa direct ci kaaba gi da nga koy wër boobu la ñuy tuddee tawaaful xudóom léegi nag wër boobu soo ko defoon xam nga am na luy tax doo ko def tey exemple mën nga ñëw fekk heure bi xat te yaa ngi war a dem taxawaayu Arafa nga gis ne nit ñi ñu ngi quitté pour dem te boo fi dara nekk di wër kaaba gi nit ñi dañ la jiitu ñu la kon bàyyi ko ta nga dem foofu la da ngay dem rek boo demee gars yi ñu leen indi oto yi gis nga ko léegi nag fekkee loolu moo tax nga bàyyi ko doo ci tuur deret dara waru la ci mais bu nekkee ne yow yaa sàggan ba defoo ko da ngay tuur deret muy tawaaful xudum leer na baax na foofu de baax na foofu waaw kon aj mu ngi noonu lu mat a bàyyi xel la waaleykum salaam si alhamdulilah kon jokkale tawaafu xudóom gi ak dox safa ak marwa gi soo ko bàyyee da ngay tuur deret dox safa ak marwa soo ko bàyyee da ngay tuur deret di wër kaaba gi di dox soo ko bàyyee da ngay tuur deret ñaari ràkka tawaaf yi ca maqaama Ibrahima soo ko bàyyee da ngay tuur deret fekkee nekk na waxtu wu dagana naafila beneen bi nuzulu musdalafin fi rujuina mabitu laylaati salaasi bi Mina wax naa la ne la soo jugee Arafa foo jëm Musdalifa nga jëm soo jugee Arafa rek Musdalifa màkk noonu lay demee ndooy moo tax muy nuzulu musdalifin wàcc Musdalifa fii rujuina ci bu ñuy retourné jëm màkka gis nga ko de soo ko bàyyee da ngay tuur deret def ko mabitu laylaat fanaan ay guddi laylaat ay guddi la zalazin yay ñett laa wax bi Mina ci dëkk bi ñuy wax bërëb bi ñuy wax Mina te muy Muna gi ngay dégg yaa ngi fa war a fanaan ñetti fan gis nga ko boo ko bàyyee da ngay tuur deret waaw soo jugee Musdalifa soo jugee Arafa Musdalifa ngay jaar fanaan fa su bërsëtee nga ñëw Màkka def tawaafu radifa soo peree yaa ngi war a dem fan Muna nag ñetti guddi nga fay am fa ngay ñetti Muna yooyu fa ngay sànnee xeer yi ñetti jamra yi ngay dégg xeer yi sànni jamra yi ñetti yi boobu foofu la alquran nag jox na autorisation nee na soo yàkkamtee su la neexee nga def ko ñaari fan waaw wa in taaqara fi yawmin fala isma li gis nga ko fekkee da ngaa yàkkamte su neexee nga def ko ñaari fan nga def waaye boo ko defee ñaari fan nag na nga dem tuuri deret gis nga ko kon ñu bàyyi ci xel dégg ngeen ayca wasluhu jokkale tawaafu qudum bi champs yi ci dox safa ak marwa mashyun dox fiihima ci ñoom ñaar te mooy safa ak marwa bi dox bi dox lañ la sant soo defee lu dul dox rek da ngay tuur deret wa rakaatu tawaafi ak ñaari rakka tawaafi te mooy ca maqaam Ibrahima nga xam ne alquran wax na ko ci wattaxadu min maqaami Ibrahima mudalla gis nga ko inta xattama nag ndem war na mooy nem wax na nekk na waxtu dagana naafila nuzulu musdalifin wàcc musdalifa fii rujuina ci sunu dellu si buñ jógee Arafa di ñëw Makka musdalifa la ñuy jaar mabiitu laylaat fanaan ay guddi salaadin yay ñett bi Mina ci Muna loolu it boo ko bàyyee da ngay tuur deret ñu bàyyi ci xel waaleykum salaam xaaj Maam Góor bal nañ na saw